Touré dëkk Ndofane li ñuy tax a daje fii yaakaar naa ne ñun ñëpp ñoo ko gisandoo yéen ñi ñëw teew ak ñun ñi fi daje ñëpp muy jafe-jafe boo xam ne wàllu yoon la ñu yàgg di ko tawat ko fu nekk jooytu ko fu nekk yaakaar naa ne gisaguñ ci benn saafara te at mu jot ni nga ko waxee rek woy politique yi ñëw fi ndax ñu jël suñuy carte yóbbu nekkaluñ fi kenn ku dul seen bopp képp koo xam ne yëkkati nga ci kàddu nag ñi nga dëkkal ñooy njëkk a taxaw ne da nga xamadi amul respect te yaakaar naa ne bu ñu ñëwee ñoom soxla la ñu soxla ñuy wax kon ñun bu ñuy tawat la ñu soxla la ñuy tawat te yow bu tawat bi bëree ñu ne da nga xamadi yaakaar naa ne loolu war nañ ko génne suñu xel yi war nañ ko génne suñu bopp yi parce que état nekkalut fi kenn lu ki nga xamante ni mu ngi respecté di wote di fay impôt yaakaar naa ne kooku kenn jiitu ko ci li nga xamante ni mooy participation si biir réew mi te loolu ñun desañ ci gannaaw borom dëkk wax na chiffres yi nga xam ne ñoo fi fay impôt ren lim bi bari na trop dëkk boo xam ne la fay yeewoo ëpp na junne nit vraiment dëkk boobu buñ ne amuñu yoon buñ jaar amuñu ndox mu ñu naan amuñu courant loolu métti na trop te loolu ci la ñuy dund depuis 1930 ba léegi dëkk boo xamante ni yaa ngi participer ci réew mi impôt mosoo koo tardé wax dëgg yàlla nag dafa jot ñu geesuñu waxoon naa daaw ne ku ñu geesu ñun ñu fipp uti feneen danaa ci delluwaat nag te yaakaar naa ne ñun ay xale lañ te ndaw màgg na li ñuy suñ doon naxee suñu maam yi dootuñ ñu ko naxee ñoo bañ lànk nañ. plan A am na plan B am na. plan A mooy àndoon nañoo nit woteel ko ba mu la mu soxla woon mu am ko lañ ko doon tawatal defu ci dara plan B bi nag si la ñuy jàll mooy fipp dem feneen rek ba feneen amee ba tey kenn sonn waaw dafa weesu ñu ragal ay ginnaaw di ñu nax dafa war a jeex dëkk bu toll ni Ndofane junney nit dafa yeewu ak lu topp ah 1000 et quelques personnes di yeewoo ci dëkk nga yàgg di tawat benn mbir mënoo ko am du yoon bu jaar du courant buñ jaar du courant buñ am du ndox mu neex mu ñu naan tey boo demoon ba ca dëkk ba la fa jot a nekk kas néew ñu ciy naan ñun ñoo ko créer suñu bopp muy benn mini forage boo xam ne ñoo ko gas ñàkk suñu xaalis génne ko ci loolu ñun ñoo ko defal suñu bopp yaa ngi dégg ñu ngi àndoon ak ku ñuy wax leader bu ñuy wax Moustapha Mbaye président conseil départemental bu Foundiougne yëpp xam ko muy borom doole yëg na ko fii la dëkk yëg na ko yëgati ko soo waxee mu ne lu nekk si sama poos mun naa leen ko jox mais defagu fi dara si poosam waxuma laak di def dara lu jógee si état waaw parce que nag nit ñi dañoo war a jóg si na lu nekk si sama poos laa mun a joxe non bañ koy fal bu fekkoon ne lu ne si poosam la duñ ko fal kenn ku ne am nga loo ne si sa poos mais lañ ko falee mooy am na compétence war na mun a jotali suñuy kàddu si état su fekkee ne mënul loolu na bàyyi keneen ñëw ku mën a jàllale suñuy kàddu si état ñun loolu lañ soxla mais pas ànd ak moom mu nekk di ñu politiquer fu mu dem ne Ndofane sama dëkk la tey mooy numéro 1 si commune Diagane amul lenn lu fi taxaw loo mën a joxoñ ne état ko fi def tey mun naa la wan carte de santé boo xamante ni bi muy taxaw Moustapha Mbaye politique gut booba ba léegi ñu ngi tawat pour nit liggéey fa amuñu ko fa liggéey courant bi nga xamante ni ñu ngi koy wax mu daj ci réew mi ñëpp di ko gis Ndofane amagu ci commune Diagane gisaguma ko am ci courant boo xamante ni nag wax dëgg yàlla président Macky Sall taxaw na ne bëggatut gis benn dëkk bu lëndëm ah yaakaar naa ne tey commune yi ñu digaloon muy commune de Diossong gis nañ fa dëkk yoo xamante ni tey si commune Diagane lañ bokk te commune de Diossong ñoo leen dugal ñu am courant ba ñu ñaanee ka fa nekk muy Modou Dieng nga xam ne suñ mbokk la man mii di wax ak yow sama nijaay la bañ ko tawatee daf ne bu jege woon de ma man koo dugal waaye jegewul ma. ngeen bàyyi seen commune dem ba beneen commune. waaw mais nooy def tawat nga si sa commune munoo am xanaa seen maire bi moom lan la fi. suñ maire bi jëriñu dara meebul la bu taxaw rek waaw loolu moom Babacar Touré moo ko wax maire bi Babacar Ndiaye lañ koy wax kooku moom amul benn compétence wax dëgg yàlla xëy na Moustapha Mbaye ba muy campagne bu fekkoon ne waxoon nañu ne kii la ñu fiy tegal duñ ànd ak moom loolu leer na mais nag daf ñu nax wan ñu ne maa fiy toog seeral sama bopp sama commune ñu woteel ko ba mu gagné nekk conseil départemental loola doy ko bu bëgg tubay mu yekkale ñu Balla Ndiaye te mënuñ ñoo seereel dara Balla Ndiaye moom sama rakk ngay sëy sa biir këram ñoo bokk benn baay mais man li may wax dëkk bee ma ñor bu dëkk taxawee nañ teg mbokk fële te wax ci dëkk parce que dëkk bee tax ñu mën a judd bay waxante dëgg su dëkk bi taxawee nañ wax ci dëkk bi te bàyyi mbokk gi tey nag loo wax ñu askanale na de waaw daf koy xeex ndax nii man wujjeewuma xooluma lu ñu defal kenn li ma gëm mooy sama dëkk laa gëm xaw ma feneen fudu sama dëkk Sénégal li muy yaatu commune Diagane laa ci am commune Diagane li muy yaatu Ndofane Ndari Moussa laa am. bi tool yi yàqoo taw yi bu mu bëree est-ce que am na kenn ku ñëw fii dox ñëw seet si leen. loolu amut bu amee it ñun yëguñ ko
monsieur le maire bu fi ñëwee it wàccut otoom dugg si tool yi parce que nag ñun lii dañ ko yàgg a tawat tool yi yàqu bu fekkee ne mun nañ ko gis fii nga ñëw yow fii nga yem lii moo gën a néew ci li yàqu lii moo gën a néew ci li yàqu kenn mënu ko lim hectares yu bëree bëri moo fi yàqu te baykat nag bu fekkee bay nga am bay ba pare mu yàqu état bi la war a dimbale ñëwul seet si la ña ko fa nekkal ñëwuñ seet si la kooku fan ngay jooy ak fan ngay jëmale sa kàddu kon nag dafa jot ñu bàyyi ñu xel parce que nag ci réew mi lañ bokk depuis 1930 ba léegi dëkk boo xam ne yaa ngi li war ci sa diggante ak état yëpp yaa ngi koy remplir te état mënu laa defal dara dafa jot na nga wax ñun foofu lañ toll nag ñu ngi lay jërëjëfal